merci de nous rester fidèles sur SSP TV mbokk ak xarit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen baalu àq ci weeru koor gi ñu nekk tey nag ñu am plaisir di dalal ki nga xamante ne nii moom moo di Papa nekk ki nga xamante ne moom moo représenté mouvement taxawu Yeumbeul Nord Papa ñu ngi leen nuyu. maa ngi lay fay moom permettez-moi me nuyu mbokk internautes yi en commençant par notre cher président monsieur Youri Sall le président du mouvement taxawu Yeumbeul Nord donc maa ngi nuyu aussi l'ensemble membres yi nekk bi taxawu Yeumbeul Nord yëpp donc di ndokkale aussi ñëpp ñi nga xam ni jot nañoo am feebar bi di coronavirus waaw di ñaan aussi ñeneen ñi nga xam ni muccagul nañ si ñu respecter comment dire mesures d'hygiène d'accord di la xam ni di la remercier aussi par rapport ak invitation bi di la wax aussi noppee naa pour tontu bépp laaj bu ma laaj ma am ci ay réponses bien sûr. alors coronavirus ñëw nekk phénomène boo xamante ne nii le monde xaaruñu ko woon ñu xëy benn jour rek mu dal suñu kaw naka nga gisee évolution bi coronavirus am depuis que mu ñëw ak jamono ji ñu toll. bon duñu bett nañ quoi en fait parce que loo xam ni laal na pays ëpp doole ci monde bi donc mënoon nañoo xalaat ni dina dal suñu dëkk bi tu vois donc mbetteel bi ñu ci am kay moom mooy le fait que temps bu mu jël pour que gars yi mën a trouver ay remèdes pour mën a faj maladie bi mais comme gis nañ ni en ce moment amagul ni lii moo koy faj wala lee moo koy faj li ñu mën a dimbali rek moom mooy ñu respecter suñu médecins yu jàmbaare yi ñu koy digtalee ñu respecter mesures d'hygiène yi pour mën a éviter propagation comment dirais-je maladie bi. alors mu agsi Sénégal bon avant sax muy agsi Sénégal mu am si yeneen dëkk aujourd'hui ñu dem ba mu agsi suñu dëkk est-ce que amul woon ay mesures yoo xamante ne mënoon nañu ko jël dès le début pour que mu bañ fee agsi. bon. duma ni mënoon na nekk duma ni mën na nekk parce que c'était pas du tout évident parce que dañoo nekk ci benn monde boo xam ni c'est devenu un village planétaire ça veut dire que dem beeg dikk bi ak jokkalante bi fokk mu am donc mënoon nañ ci échapper genre bi mu ñu dalee mënoon nañoo jël yenn mesures yi mais mën nañ ni tamit état bi il a réagir na bu baax quoi en fait par rapport ak fléau bi parce que dañoo seet ni ñoom mesures yi ñuy teg rek c'est en fonction ak feebar bi ni muy demee quoi en fait donc mën nañ jàpp ni état bi mën ci mais aussi mën nañu population bi moo ko war a gën a mën a faciliter tâche bi parce que du état bi kese moo mën a tax feebar bi deñ yow si nga bokk man si laa bokk ñi ñuy déglu inspi ak li ñuy seetaan aussi si la ñu bokk donc en grosso modo loolu laa mënoon wax par rapport à ça mesures yi état bi jël aussi dañ koy rafetlu vraiment est-ce que satisfaire na la bi mu commencé ak léegi état bi ni mu defee riposte ak population bi ni mu defee riposte par rapport ak maladie bi est-ce que satisfaire na la yow. bon satisfaction à 100% xamul tax mënul nekk parce que au moment où que nga tere yenn actes yi ki nga xam ni moom loxoom jotul gannaawam da koy yëg comprendre nga mais ki nga xam ni tamit toog na këram pour man loolu lu baax la parce que loolu moo mën a aar njabootam man je le dis toujours je préfère ma toog sama kër naan ndox ak samay doom que mu génn indil leen feebar bi te bu ñu xasee am feebar bi kan moo leen di faj c'est l'état lekk ak naan boobu noonu kan moo koy jël en charge c'est l'état donc du coup li ma doon bañ lu ko raw laay am parce que dinaa feebar dootuma mën a dem indil sama njaboot te pourtant su ma toogoon benn moment à ce que ñu mën a maîtriser situation bi dinaa mën a delluwaat ci nu mu gën a gaawee ci samay occupation. d'accord état du Sénégal jël ay mesures ci biir mesures yooyu noonu mu wax si ni que dafay def aide alimentaire boo xamante ne nii dinañ ko séddale population bi pour ñi nga xamante ne ñoo toog seen i biir kër ñu mun dund naka nga gisee décision bi d'abord ak ni nga xamante ne noonu lañ ko traité. bon dañ koy rafetlu parce que ñëpp xam nañ ni moment bii nii ñu bëri dañoo lot mooy ñi nga xam ni surtout ñu dëkkee ci côté yi ñu bëri seen am demeewul noonu état bi li mu def ñu ngi koy rafetlu mais mënoon na ko gën a def anam bu gën a jekk c'est-à-dire presque par exemple le fait que nga bëgg a séddale ceeb ak diw dina indi xiiroog ngaayoo est-ce que séddale bi dina jaar yoon malgré ñoom comité yi ñu teg pour mën a am transparence est-ce que comité yooyu nit yi ci nekk sont crédibles comprendre est-ce que gënul woon yomb nga jël benn somme envoyé ko famille bu nekk je pense que ku nekk fi ngay toog jot sa xaalis voilà c'est ça donc mais aussi li mu jël dañ koy rafetlu parce que le fait que sa population nekk ci besoin nga ni dinaa leen dimbalee lii surtout ñi nga xam ni seen loxo jotul gannaaw mais
ak ni mu ko tegee bu dee respecté nañ ko noonu parce que gis nañ ni comité bi vraiment si niñ ko bindee noonu bu dee noonu lañ ko nar a doxalee dina am transparence franchement par rapport ak nombre de personnes yi nekk ci comité bi je pense donc 13 personnes lay composé vous comprenez donc te ñi si nekk yëpp presque nekkuñu si parti au pouvoir donc ñi si nekk mën nañ bu dee ñoom mën nañ buñ ko bàyyee ak ñoom ci seen coobare yaakaar nañ ni peut-être mën nañ ko séddale ci ni mu war a ware ci ni mu war a demee comprendre ñu la mais xel njott na ñu posé wu la question est-ce que ñu koy jot dinañ joxe li ñu war a joxe par exemple le fait que ñu ni famille bu nekk dina jot ñaari saaku ceeb yu 50 kilos ça veut dire que 100 kilos de ceeb la famille bu nekk war a jot famille bu nekk war na jot 18 barres de savon 10 litres d'eau comprendre la 10 kilos de sucre etc je sais pas quoi vous comprenez donc est-ce que loolu ñu cité noonu famille bu nekk dina si jot reste à savoir est-ce que gars yi duñ ko xaaj donc mën nañu wax ne loolu faay la du côté du gouvernement. ah non je dirais pas que faay la parce que moom loolu la établir pour joxe ko mais ñi koy jël pour séddale waat ko est-ce que dinañ ko séddalee ci nu mu waree c'est ça c'est la question qu'on se pose mais aussi dina am problème ci choix bi parce que tey jii ñu bëri dañu wax ni que état mënoon na wane transparence ci li muy choisir ñi nga xam ne ñoo war a gérer loolu ci transport bi ñi ko war a transporter ñi war a def distribution bi tey jii peut-être une partie de l'opposition ñu ngi wax ni ko voilà saa waay dafa tànn ñu ko arrangé ay mbokkam jël jóg fii jël ñii fii jox gars yi di leen ati domaine affaire yi est-ce que mënu woon gën a transparent. d'accord merci Momo li nga wax noonu dinaa ci ne éclaircissement pourtant dafa teg ay points yu leer teg na 4 points yoo xam ni nit ki pour mu am aide alimentaire bi foog mu bokk ci 4 yooyu noonu bokk na ci ñi nga xam ni dañ doon liggéey seen liggéey arrêté mooy suñu mbokku téer yi exemple yi nga xam ni nekkoon nañ ay Colobane ak yooyu seen liggéey demee mënatuñu joxe dépense bokk na ci moodu yi nga xam ni dañ doon yónnee feebar bi gàllankoor na leen mënatuñu yónnee bokk na ci ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ba dañ doon jot ndimbalu état vous comprenez loolu yëpp donc bu ñu respecté point yooyu mën nañ ñooñu ñoo gën a yeyoo ndimbal bi mais question bi ñuy poser tout le temps c'est bien écrit loolu dafa leer mais est-ce que ñoom ñoo koy jot c'est ça le problème. voilà est-ce que ñun la question bu ñu poser moom mooy est-ce que maire bi bu ci amee maire bi exemple wala keneen d'autre wala les hommes politiques yi nga xam ne ñoo fi nekk bu ñu ci amee accès est-ce que dinañ ko doxalee ak ni mu waree gis nañ ko ci ndimbalu comment dirais-je celui comment dirais-je venant de la mairie de Pikine moom mooy Ablaye Timbo monsieur comme comprendre nga moom joxe woon na ndimbal ci yëmbal donc fii nii ci yëmbal noonu mais gis nañ ni séddale bi ni mu demee baaxul point boobu dinañ ci ñëw sax d'accord ci yëmbal noonu mais donc su ma la déggee bon xam nga lépp luy dox lu nekk dañuy xool ci bopp bi quoi je veux dire par exemple président Macky Sall moom moo am responsabilité wu yëkkati affaire yi jox ko teg ko ci loxo yoo xamante ne nii maanaam faute bu amee rek mën na remonter ba si moom tey jii donc lépp lu mën a am est-ce que mënuñu jàpp ni que président de la république moom moo nekk ci kaw lépp quoi. bon Momo moo nekk ci kaw. waaw mais moom lu mu mën déléguer ay personnes. le président ne peut pas être parti. loolu ñun foog ñu xam ko. yaa ñu proposé ne que pourquoi mu jox ko mu bañ ko jox armée nationale bi. waaw loolu proposition la rek. mais je pense que tamit ñi mu ko jox aussi. ba yow boo demee nga gëstu nga xool ñi ñu ko jox. ñooñu bu ñu ko tegee ci ni ñu ko war a tegee aussi. kii bi séddale bi dina mën a jaar yoon. naka nga gisee comité bi ñu teg comité de suivi. bon loolu moom du ma ci avancé. bu bëri parce que booy wax da ngay wax aussi loo maîtriser. mais man d'après li ma jotagum lire ak ñi nga xam ne ñoo war a mën a commander les composants. yi war a nekk ci biir comité bi. donc gis nañ ni fexe na ba ñi génne ci ñi nga xam ni peut-être ay ñoñom lañ. comprendre nga. jël na chef de quartier yi jël na ñi nga xam ni bokk nañ ci yeneen parti yi nga xam ni. bokkuñu APR. donc ñooñu mun nañ jot ni ñooñu dinañ jëmmal. population bi ba ku nekk war a mën a jot li la yee loolu quoi en fait. alors ba léegi ñu des ci aide bi ñu comme ni ko waxee léegi ñu séddale ko mu am ay bëri wala ay communes yu bëri yoo xamante ni dañuy gis scandale parce que distribution bi. jaarul yoon ci suñu commune ñun Yeumbeul Nord naka nga gisee partage bi nga xamante ne def nañu ko.
d'accord merci kii Momo loolu dama ci doon sawar a wax parce que dafa nekkoon loo xam ne boo mu xool la. yàggul dara gis nañ le chargé de la communication bu suñu maire bi. monsieur Daouda Ndiaye. wax ni mu affirmé ni carrément. ñoom ñu ngi doon procédé ak di séddale guddi ceeb. ay 23h jàpp 0h jëm kaw. nit ñi di si teg seen bët. donc moi je me dis que yow soo amee boo amee fulaay di filmer ay masque bi nga koy joxe. amal fulaay booy joxe ceeb di ko filmer. parce que man je préfère nga jox ma ceeb filmer que nga jox ma masque di ma filmer. ça n'a aucun sens. donc réponse bu mu ñu jox moom mooy à ce que non dafa bëgg a suturaal ñi nga xam ne ñoom lay jox ndimbal. parce que tamit ndimbal boobu. non attends je dis parce que tamit ndimbal boobu jugewul ci loxo maire bi mooy propre fonds maire Yeumbeul jugewu fi. comprendre nga mais je vous rappelle kooku chargé wu communication bu maire moom mooy publier ci plateforme yi Facebook. di wane ay nit yu ñëw di dimbali maire di ko jox ay masque mu naan tel groupement ou tel nangam jox na maire bi lii. masque yooyu la doon jël di ko utiliser di ko séddalewaat. mais lu tax mu filmer ko te nee na moom lu mu joxe comment dire par propre forme rek. la war a mën a filmer. man sama di que sax booy séddale yow moom en toute conscience. soo ma dénkee benn affaire ne ma joxe ko. est-ce que du loolu laa war a wane ba moom toog fi mu toog gis ni kii li ma ko jox. mi ngi koy delloo ñu ko moom. moom li mu moom man mën naa ko jox kenn sans que kenn yëg ko loolu yaa ko moom. donc kon réponse bi mu indi foofu vraiment ñun daf ñu bett. en tant que chargé comme booy wax au moins boo jéem a bluffé comme ni ma ko doon rappelé tout le temps. c'est pas un chargé de com c'est un chargé de gomme. lépp lu muy def mooy jéem a effacer pour jéem a dox bopp nit yi. on n'est plus dans ce monde fii ñëpp a yeewu. fii ñëpp a yeewu boo defee erreur da ngay nangu ni da nga ko def c'est ça la grandeur d'une personne. et ce qui fait la personnalité d'une personne c'est ça aussi. soo juumee da ngay nangu ni damaa juum. mais waroo juum tamit nekk di ñu jaay doole wala di ñu jaay genre maa leen gën a muus essayer rafetal loo xam ni mënoo ko defar ba mu rafet ba mu defaru te mënoo ko wax leneen lu dul li ñuy def du yoon. leneen lu ñu def du yoon en plus ma bëgg a ñëwaat ci benn affaire waxaat na ni am na conseillers municipaux yi nga xam ni jot nañ ci ndimbal bi. parce que ñooñu dañ ko yeyoo. nee na parce que ñooñu dañ ko yeyoo. mais man je me demande que donc kon Daouda Ndiaye mi ngi font. yow say conseillers municipaux. waroo sax di xaar ndimbal di jugee ci mairie Pikine pour ngay jël di ci comp di leen ci jox. en âme et conscience lu xel nangu. salaire am la waroon a jël. bul sax di wax wala li muy gagné moom. mais aussi en dehors même attention en dehors même loo xam ni ressources yi nga xam ni population bi moo ko moom. ñun waa Yeumbeul ñoo ko moom. ñooñu nga xam ay conseillers municipaux la moom moo leen war a mën a dimbali bien avant Covid bi di ñëw wala bien avant mairie Pikine di joxe dara mu ciy jël di leen ko jox. mais crise bi dafa laal secteur yëpp. waaw on l'accepte. secteur yi mu laal daanaka ñoom ñooy def foofu mairie bu war a mën a fay salaire. voilà on accepte gis nga laal na lépp mais tamit mais dafa am budget. du mu ko laal mais dafa am budget. vous comprenez. donc man fi mu bëggee waxee foofu moom mooy lajj weesuwut yow nga chargé comme di wax yenn erreur yi devant toute la population. loolu yëpp nit ñi weesuwu ko. est-ce que yaa ngi comprendre ko yëpp nit ñi weesuwu ko. donc kon bu mu ko jéem a rafetal. nañ nangu ne rek dañoo cuune ci foofu. bu ko defee ñun ñu mën a avancer. donc su ma la déggee vous avancez pas pour dire que am na scandale mais lëndëm na seen bopp. non moom daf ko affirmer scandale du loo xam ni dañ ko. non parce que li nga ma wax mooy guddi la ko joxe. waaw moom affirmer na ko aussi moom moo taxaw wax ni dool dafa am. waaw non je veux dire ba xam séddale bi peut-être mën nga ko séddale guddi te ñi ci war a jot nañ ci. non mais moom moo yow loolu leen yi xel moo ko nangu séddale guddi. ah da ngay xool ñi la neex rek say yaama neex. say partisans nga jox leen ko loolu kese la mais su ma bëggoon lu ñuy fàng kenn du ko jeex da koy génne ci bëccëg gi ñëpp gis ko. ndax déjà moom day filmer ay masques. waaw mais dañu nekk ci société boo xamante ne nii. surtout don bi dafa complexe. parce que tey jii y en a qui disent que fii crise bi toll amatul ay nécessité wala ñàkk a doon nécessité ñëpp a nekk en crise est-ce que tey jii c'était pas pour bañ a indi polémique parce que tey jii am na koo xamante ne moom mi ngi dund mais bëgg na jot si loolu. est-ce que c'était pas pour mesure yooyu noonu. bon xam nga bëgg a jot ci loolu
moo tax état bi teg ay charte ay points yoo xam ne mu ni képp ku ko rek respecté war ngaa mën a am ci ndimbal bi donc moom bi mu jotee ndimbal bi dafa waroon basé wu ci loolu en même temps aussi dinaa profité ci occasion bi nga ma may pour wax benn affaire lu mu nuy wax lu gaayen boobu di wax naan ñoom dañoo nekk ci la bonne gestion moi je me demande que xanaa lu waaye cuune bu ñu xëyee di xool ci Covid bi chaque jour ñiy publier dañ lay jox nombre de cas yi nga xam moom lañ testé nombre de cas yi nga xam ni moo positif ah tasaatal la tamit ñi ci am cas communautaire donc kon bu dee bonne gestion am na foofu noonu bu ñu la joxee ndimbal yow boo mënul xalaat nga tricher foofu pourquoi pas ne pas mettre un comité boo xam ni comprendre la moom moo lay gérer loolu noonu boo dugalee boo jotee 100 masques nga publier ko Facebook comme ay masques la mën a publier boo jotaawaatee 100 masques neen jotaat naa 100 masques joxe woon naa 50 masques zone bii laa ko dugal zone bii laa ko dugal comprendre nga ni 10 millions nga décaissé pour dimbali population bi boo ko génnee ci internet ba ñu lire ko ñun wax ñu 10 millions yooyu noonu lan nga si jënd ak ban zone nga ko distribuer man Pape Sy xaw ma kenn la te fii laa dëkk de xaw ma kenn ku jot madaaru maire bi xaw ma ko quoi en fait du ma di amul parce que gis nañ mu dugal ko ni mi ngi koy séddale mais man xaw ma ko comprendre nga et man sama di que ku jënd sax détergent 10 millions xanaa war naa mën a raxas commune bi yépp ah quand même c'est vrai bon donc su ma la déggee vous êtes pas satisfait ci li nga xamante ne noonu lañ ko séddalee fii ci Yeumbeul Nord. non kenn mënu ko rafetlu moom. je suis désolé mais kenn mënu ko rafetlu. kenn mënu ko rafetlu je rappelle yow yaay secrétaire bu. mouvement taxawu Yeumbeul Nord. alors vous en tant que mouvement lan moo nekkoon seen taxawaay depuis bi fin bi dugg see ak tey. d'accord foofu dinaa ci sawar a tontu. gis nga suñu mouvement. en commençant par celui qui est à la tête. muy suñu président maître Sall. excusez-moi monsieur Youri Sall. ñi am feebar bi. tey jii boo demoon nga xool ci poste bi. famille ñoo koy remercier. kon nga xam ne kooku kon jàpp na ci feebar bi. famille ñi nga xam ne jot nañu touché ci feebar bi. waaw voilà ñi nga xam ne jot nañu touché ci feebar bi. ñoo koy remercier parce que gis nañu kooku au moins xaw na jigéen nit yi. parce que je lui dis y a am na personne yuy reproché di wax naan yéen loo leen fi def wala loo leen fi nangam dama bëgg a rappeler nit yi que ni monsieur Sall yorul benn poste politique état joxu ko xaalis li muy dimbalee nit yi. ci salaire am la koy jëlee wala ñi nekk ci mouvement bi génn ku nekk joxe as néew li nga am ñu mën ko jàppalee nit yi. vous comprenez donc kon nit ku nekk ci problème social wala nit ku sonn buñ ko dimbalee ñun am nañ ngoro duñ ko tiim ak ay caméra te duñ joxe masque tamit di jël di nit ki di ko filmer ci benn masque comprendre nga la. donc moment bu ñu toll le fait que ñuy jox nit dimbal ba pare di ko filmer pour wane ko quoi. waaw loolu c'est injuste. et pourtant loolu mën na peut-être jàppale ci côté transparence bi nga doon wax. je t'explique gis nga ñaari fonction yi dafa bokk. gis nga Daouda Ndiaye en tant que Daouda Ndiaye c'est Daouda Ndiaye. mais au moment où que Daouda Ndiaye nekk le maire du Yeumbeul. fonction bi mu yor dafa forcé daf ñu war a rendre compte moom. moom ci jëmmam. ak ñi nekk ci moom lépp lu muy def daf ko war a fësal. parce que du moom mooy dox mais c'est le maire en tant que tel. comprendre c'est la mairie de Yeumbeul. li mu yor moom ko askan bi moo ko moom. donc loolu ñun lu ñu moom dañ si am wàll pour ñu xam naka lay tëddee c'est ça quoi en fait. donc lan mooy taxawaay en tant que bon mouvement bi quoi je veux dire ak lan mooy seen ay projet actuellement. bon gis nga ñun fi nga xam ni mairie bi xalaatu fa. mooy gis nga Covid. dafa ñëw ay conséquences. rawatina loo xam ni ci wàllum njàng bi yow gis nga ni léegi actuellement élèves yi képp ku siy def examen sa xel du dal. wala ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi xalaat naan je vais reprendre la classe ba ma defoon daaw moom laa nar a defaat. ñi nga xam ni aussi ñi ngi def bac ñoo gën a tiit. comprendre nga moi je me demande que état mënul def lépp. mais maire bi moo fi teewal état. tey jii nii ci sama xalaat bu gàtt. waroon na mën a xalaat ñooñu. lu dul nekk fii di séddale ay masque ak di tontonte comprendre lim la normalement ñooñu da leen waroon xalaat tey donc foofu la nit yi di rawante moi je me dis que nit ko am benn capacité mentale ak benn maîtrise bi ci li ngay def boo amee problème nañ koy xam
donc tant qu'il y a pas de problème mënoo xam cuune nit ki. vous comprenez. au moment où bi nit ñi jànguñu te nit ñi gis nañu léegi nit ñaa ngi utiliser plateforme yi. di def ay enseignements cours en ligne donc école yi fi ne yëmbal. public yi bari wuñ. ñi nga xam ne ay classe d'examen lañ nekk pourquoi pas yow doo bu dee amoo xam-xam bi au moins nga dem demander ñi nga xam ne expert lañ ñu defaral la benn plateforme boo xam ne élèves yi ngay xam ne ñu ngi ci classe d'examen dinañ mën a jàng ba duñ perdre seen niveau. vous comprenez. loolu mooy pour man loolu mooy jariñ sa askan. bu boobaa ñaan yi ngi siy jot ak élèves yi nga xam ne buñ naree def bac duñ am benn problème c'est ça quoi en fait. loolu pour man loolu la ñuy xeexee quoi en fait. mais nekkul da ngay yor sa làmmiñ nekk si di wax maa def lii maa def laa. je le dis tantôt ñoom mënu comme si ñoom jànguñu ce qu'on appelle la mathématique. da ngay def 1 wax 10. te ñun ñooy gis ñun fii lañ dëkk. kan moo mën a wax ni yëmbal am na benn changement notoire depuis 2014 ba léegi ku ko wax da ngay wax lu la neex soo leen waxee defal ma sa bilan yow loo fi jot a def ah ñu ne la boo xefee ñu ne la ñoo fi def tali bi et pourtant c'est faux. boo leen waxee ñu ne la ay lampadaire wala je sais pas quoi. loolu yow ñëpp xam nañu trace moo def tali bi du mairie bi moo ko liggéey. mais ñun kon waaye dañuy waxante dëgg man fii ma dëkk nii Daaru Salaam si donc man mairie bi lan la ma defal depuis 2014 bi mu fi faloo ba léegi. mënuma taalal sax lampe. lampe yi tax na. fii lampe yi mi ngi tax fii ñu nekk nii non ñun fii lañ dëgg. lampe yi taxul. d'accord alors ñu nekk ci état boo xamante ne bon ñëpp dañu waxandoon ne que lii crise la quoi est-ce que tolluñu woon à une situation où bu oublier diversité yi kii moo bëgg a nekk maire kii moo nekk maire ñu jéem a joxante loxo ba jóge ci moment de crise yi après ñu dellu ci diversité yi. oh merci Momo li nga wax dafa am solo gis nga c'est ce qu'on appelle esprit de leadership. foofu lay feeñee. comme son excellence monsieur Macky Sall nu mu ko defee. bu problème amee dafa woo ñi nga xam ne ñoo jiite opposition bi ñëw waxtaan. mais est-ce que Daouda def na ko. te am na lu ñuy wax aussi y a ce qu'on appelle tubaab nee na l'interdépendance et la dépendance. gis nga l'interdépendance moom mooy ki nga xam ne bu waree jiite. day laaj avis. ñeneen ñi nekk ci ginnaawam parce que du xeeb xalaatu kenn. ki nga xam ne nag ce qu'on appelle la dépendance kooku moom day xalaat ni xalaatam doy na ko. te li muy def moom moo jaar yoon. moom loolu moo ko dal. soo demee ba mën a toog faut pas avoir honte. mais de demander l'aide par rapport aux autres. C'était pas évident mais tey jii yéen vous pouvez faire le premier pas vers moi pour que voilà ñu jéem a teg affaire yi parce que tollatuñu si moment wu man duma dem vers diw parce que si crise lañ nekk moment de crise est-ce que tey jii par exemple un certain Yuri Sall mënul woon dem jox ko loxo pour ñu jéem a xool au sein de Yeumbeul Nord la ngeen defee combat bi. bon moom gis nga ku lay tontu ci ay réseaux sociaux. ci ay réseaux sociaux par rapport ak remarques yi ngay def rek. kooku boo ko tànnee la main du la faale. boo xam ne yow c'est par rapport ak tes écrits rek. la lay tontoo ci réseaux sociaux yi wala mu lay boole ak yeneen nit yi ñu lay wax lu leen neex. donc kooku bu la waxee daf lay tànn la main. mooy loolu. je pense que tamit nit warul ce qu'on appelle une personne ne doit pas être comme ça hautain wala je sais pas quoi. donc nit waroo da nga war a humble. nit da nga war a humble di déglu sa population. te gis nga ñun mouvement taxawu Yeumbeul Nord loolu moo nar a nekk suñu point fort. ñu bëri nee nañ kii comédien la. wala kii dafay foo wala dara. non loin de là gis nga suñu expertise dafa dépassé fu gars yi di xalaatee. ñun gis nga bu ñu nekkee mouvement ba pare. dafa am njiit. mais gis nga njiit boobu noonu chaque jour dafay laaj ñi nekk ci ginnaawam. xeebuñu benn membre. ñi nekk ci suñu groupe WhatsApp yi wala ñu nekk ci suñu plateforme yi ñuy waxtaanee mën nañ ko xam. quand on pose un débat. dañ daan ne ñëpp joxe seen avis. parce que xeebuñu xalaatu kenn. xalaatu maçon ba xalaatu jaaykatu jën ba parce que ñooñu ñoo nekk ci problème ñooñu ñoo la mën a wax li ñuy jàkkoonteel ci Yeumbeul. comprendre mais mënoo jël sa population nga bedd leen ba pare bëgg leen a comment dirais-je utal ay solution mënul nekk. gis nga improviser wala copier-coller. am na fu muy baaxee mais des fois am na fu nekk bu baax parce que ki nekk Yeumbeul li muy dund ak ki nekk Kër Massar li muy dund bokkul. ñi nekk biir Almadi moyens yi ñu am ak kiy dund Yeumbeul moyens yi mu am bokkul. vous comprenez donc kon foog nga déglu sa population. nga may leen nopp. ñu wax leen li leen metti di ko rappeler aussi que ni xaalis jiitewut. xaalis jiitewut xaalis xam nga lan la mën. nga am ay idées yu baax. yoo xam ne mën na jariñ sa askan. ak
ak ay projets yu taxaw nga jël xaalis teg ci table mais boo fekkee benn mouvement bu composé plus de 300 personnes ci ay maires nga ñëw jox leen 200 000 francs moom yow jëlal 200 000 nga diviser ko pour 300 personnes loolu ñaar la lay jox ah. Wolof nee na ah. li ngay may nit benn jën nga jàngal ko ni muy nappe. gis nga ci moment boobu lañ toll. gis nga jeunes yi fi nekk fii nii ñi nga xam ne bàyyi nañ jàng ah amuñu fu ñu wéeru wala dara. donc pour man foofu je suis désolé. mais maire bi da leen a bàyyi ñu délaissé. amul da dara gënul neex nga gis. sa population bu leer ne la am na jeunes yi nga xam ne dañ doon jàng manque de moyens moo tax continuer wuñ nga jëm leen utal ay formation professionnelle waaw dinañ ma wax ni ma aw ma budget bi wala suñu doole tollewul foofu mais y a toujours des partenaires te nañu rappeler aussi que ni Daouda comment dire sens bu mu am par rapport ak ñeneen ñi mooy daf fi nekkal état ça veut dire que Daouda mi ngi nekk ci APR donc kon bu fëggoon buntu Macky ni ko sama askan kat la plupart ñi fi nekk jànguñu te amuñu métier. bëggoon naa au moins ma am benn centre de formation boo xam ne dina ma mën a permettre ma former nit ci ay métiers. ñi nga xam ne dañoo bëgg a def wàllum audiovisuel seen rêve la. te seen jàng soriwul ma concrétiser ko. ñi nga xam ne dañoo bëggoon def comment dirais-je ñaw wala dara te mënuñu fay am doole fay centre. ma defal leen ko. loolu sama fierté lay doon. bëggoon naa au moins féete ça ne reste que 5 promotions yoo xam ne génn nañ. ma leer ni kii su ma ko gisee. diplôme bu mu am wala xarañte bu mu am ci sama régime la kooku dina la remercier ba bu ëllëgee bu amee xaalis wala lu muy liggéey il va faire comme toi parce que danaan dañ maa jàppale ba ma am lii kon foog ma jàppale leen mais fii boo xoolee la plupart des jeunes boo leen laajee boo waxee wax politique ñu ni la moom que des babaar làmmiñ bu neex jeex na tàkk am na ñoo xam ne dañ naa xam la laa seeqa diw mu am événement mu jox ma 2000 ma soog ko ma sol tisi tam voilà ma dem yuuxu tàcc ma ñëw toog et c'est désolant loolu moo fi am actuellement nii. d'accord alors ngeen nekkoon bon en pleine préparation ci élection municipale yi waroon ñëw. d'accord malheureusement ci la phénomène coronavirus ñëw. voilà nan la apporté wala lan la yàq ci liggéey bi nga xamante ne moom nga doon waajal. bon man du ma ni yàq na parce que xam nga ndogalu yàlla moom. nit jaam mënu si dara. donc mais dina ralentir moom nañu waxante dëgg. monde bi yëpp sax laay wax. monde bi yëpp lay ralentir. parce que fépp lay laal. bu fekkoon da nga yencoon sa néew pour préparer sa campagne wala dara. di ko mën a génnee. bokk kook ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw. voilà ci côté social ñun dañ ciy dox lu bëri. côté social dañ ciy wax dox lu bëri. moom moo jëlal sa micro nga tendre fii nii ñi nga xam ne am nañu événement. que soit muy événement religieux. comprendre nga. que soit nga soxla ndimbal que soit élèves yi nga xam ne dañuy def seen fosco yi wala dañuy soxla def ay synthèse wala dara lépp loxo mouvement taxawu yëmbal a ngi ci biir à travers notre président Doudou Sané je n'invente pas laajteel fii ñu bëri xale yi sax dañ koy wax booy def événement te pare ne woo yooyu yàqu nga sa événement ça c'est sûr. oui alors ci même lancé boobu noonu ngeen nekk ci préparation je veux dire. élection yoo xamante ne xamoo kañ la c'est pas un peu du xaw a jaxase xel wala. bon xamoo kañ la si mën nañ xam kañ la mais on va pas trop avancer sur des idées yu nga xam ni du ñun ñooy jël décision bi. xam nga élection moom état moo koy organiser moom mooy joxe datam. moo tëb nga wax fii ëllëg ñu génn si médias yi ñu di. c'est Pape Sy le secrétaire général du mouvement Taxawu Yeumbeul Nord moom fi waxoon ni élection yi telle date lay am. or que tout peut changer à tout moment. mais mën nañ jàpp ni élection yi dina am si année bii di ñëw wala beneen année bi si topp. c'est quoi les projets de Taxawu Yeumbeul Nord à long terme. bon merci gis nga projet Taxawu Yeumbeul Nord. bon est-ce que mu wax ko non naa ko bañ a wax parce que ñii dañ koy sax bon c'est sûr non pas dugg ci approfondir mais nga. wallaahi ñun Taxawu Yeumbeul Nord. dañoo am nit yoo xam ne. déggoo ma la wax de. yoruñu ay ce qu'on appelle des barbares nit yi nga xam ne dañuy comme di tàcc fecc non. on a des personnes yoo xam ne mënuñu toog toute une journée. te réfléchiruñ ci benn programme boo xam war nañ ko mettre en œuvre boo xam ne dina jëriñ ñëpp. te gis nga bu bës jotee ñu teg fii suñu programme ni lii lañ yéene suñu comment dirais population Yeumbeul Ouest. ñëpp ay kontaan. parce que duñ bàyyi benn volet parce que fii gis nañ ni lépp a tagga témbe gis nga ci santé bi Yeumbeul amul hôpital boo xam ne c'est digne de ce nom. amu fi. côté sécurité. gis nañ ni li xew.
boo taxee ba 23h wala oto xaw a téye sax say waa kër dañuy am yàqare parce que xam nañ ni fii amul sécurité comprendre la dara mën nañu wax fii dara loo xam ne yow dof maa je pose la question aux jeunes yéen lan ngeen gis ni maire bi def na ko fi loo xam ni mën nga si teg loxo bi lii moo fi def à part que genre maa ngi tabax stade comprendre nga gis nga jéem loo mën seen chargé de com bi toog na si benn plateau daal ni ban maire nga gis ñu jéem a tabax stade wala daal maire yooyu noonu dañuy xalaat dañuy xool li nga xam ne priorité la ñu koy def mënoo gis sa askan bi lompoñ amuñu hôpital nga naan da ngay tabax benn stade te stade boobu ngay tabax est-ce que yow di nga respecter tous les normes parce que laaj nañ moyens yooyu noonu c'est la question qu'on se pose bu dee da nga fi nar a tabax stade boo xam ne leer na ni la ku fa dem danaa moom stade la wala c'est pas nguuru gi la amul chance nañ waxante dëgg Mali ngay def li nga xam ne loolu moo ñor ba pare doo ko def leneen ñëpp xam nañu stade du war la waaye amul lu la santé prime. Alors pour terminer ban message nga am boo xam ne dina ko lancer à l'endroit des Sénégalais wala à l'endroit des ñi nga xam ne ñoom bon dama lay remercier d'abord moom moo ci invitation bi ma may tey ma mën a jàkkaarloo fii si wax leen suñu mouvement dafa yëmbal noonu ak analyse bi ma am par rapport ak situation bi ñu nekk di dund nii donc man li may njëkk a wax mooy jeune yëmbal yi nañu yeewu ko en fait yeewu dafa jot donc te bu kenn toog sa kër ni gaw ma waxu politique la wala dara gis nga tant que yaa ngi toog da ngay subir nañ bañ toog ñu ñuy noot wala di lekk wala di def neen di dund si suñu kaw na ku nekk génn ah ça ne reste que participer boo gisee dara doxul ah amal fulaay taxaw ni lii doxul li gisee moom moo tey su ma la gisee ma gis ne yow tu es vraiment excellent dans ton boulot je t'assure j'ai pas besoin de te connaître ah damay daje yow si mbedd bi ni la grand li ngay def dafa nice donc maire bi tamit même chose ñu on connaît pas Daouda donc mais c'est la fonction bu muy occupé moo ñu yitteel bu ñu ko gisoon muy def lu rafet ñun ñooy njëkk a jël suñu xalima bind ci réseaux sociaux yi ni vraiment donc suñu maire il est vraiment intouchable vraiment dafa il est extraordinaire de par ni muy liggéeyee mais nag dañoo gis ni liggéeyul moo tax ñu am fulaay taxaw ni liggéeyul te ku wax ni liggéey na aussi da ngay wax lu la neex wala da lay compal te ñu nekk ñu ci loolu noonu te dama leen profité aussi di leen wax ni leen jeunesse bi léegi dafa tuñaa ñu ñëpp yeewu nañ ku jàng ak ku jàngul yëpp xam nañ li xew yëmbal ak li fi xew dañuy préféré noppi nag bañ ko boole ak wax ju bëri ba bés jot ñu wan ko ni on en a marre de doyal nañ sëkk. Merci beaucoup ci invitation bi. D'accord, je vous remercie. Aca mi ngi doon ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ak SSP TV di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen interview ak ñeneen ñoo xamante ne dinañ ñu leeral lépp loo xamante ne jëm na ci voilà ni ñuy doxalee la cité comme ni ñu koy waxee di leen jox